أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فتاه وهاب يا رزاق يا ملكي لفتح وهب لي وارزقني بكن آنا يسر لهم به الذي تعثر فكل ما يسرته تيسر ناجاك عبدك الخديم عبدك مرتجيا نيل المنى من هندك فتحت لي كل باب كنت فاتحه لأوليائك يا فتاه يا الله عونك يا معين وبك نستعين asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu si kàddu gi Serigne Malick Diop maa ngi nuyu mboolem ñu nekk si biir Xidma Nuurul Xadim di leen jox seen wàccuwaay yi ñëpp di jiite si nuyoo bi sunub Serigne sunub xarit Serigne Sidi Mokhtar Baara Jenn jël nuyoo bi teg ko si loxaam mu jàllale ko si mboolem kilifa yi nekk si biir barab bi. ñu ngi ziar borom xam-xam yi nekk si barab bi ak jëwriñ yi ak mboolem soxna yi nekk si biir barab bi yéen ñëpp rek ñu ngi leen baal xaq bu wér tey di leen baal xaq. tey ñaan saa su nekk ndimbalam Sëriñ Tuubaa tàbbi suñu jëmm yi si barkeb xasida yi maa ngi ziar jëwriñ maam Thierno ñu ngi koy ziar bu baax a baax di ziar sëñ Basiiru ñu ngi koy ziar moom it bu baax a baax sëñ Seck ñu ngi ziar sëñ Alhaaji ñu ngi ziar mboolem rek jëmm yi nekk si biir barab bi yëpp ñu ngi ziar sëñ Maam Góor waaw moom ñu ngi koy ziar bu baax a baax sëñ Modou Wëgg sëñ Saaliw ñu ngi koy ziar mboolem jëmm yi nekk Brésil ki tam ñu ngi leen ziar yéen ñëpp waaw di leen massawu day ñaan suñu borom nungul nu si barke maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Baal Muridina wal Muridaat. Sëriñ Tuubaa dafa wax sëñ Modou Faxa bis ni ko Mouhamadou Diaw képp koo xam ne yàlla dogal na si moom bu mbokkal sama xasida yi ñaari bayit su ko neexee dina dem àjjana su ko naqaree dina dem àjjana sëñ Modou Faxa ni ko Mbàkke walaw kaafiran Sëriñ Tuubaa ni ko Modou Faxa bul soxor bul iñaan bul am xolub ki ñaan bi maanaa ndax suñu borom subhanahu wa taala bëggul ko ki ñaan sëñ Tuubaa ni ka man xafisa baytan min xasaayid yi daxalal janna bi xëyri xisaabin sëñ moo jofaxa tey ko si ne nga Mbàkke walaw kaafiran kon nag nga xam ni xasida yi dafa bokk si may yi sëñ Tuubaa yi nga xam ni moom lay puukarewoo moom lay namoo moom lay sagoo moo tax amul fenn fu mu bind wax ni julli gi ma julli si géej gi karaama sama karaama def na ko karaama wala amul jënn jëf joo xam ne sëriñ bi def na ko karaama dafa wax ne sama karaama mooy sama mbindum loxo wax ne ni may puukarewoo di ka ndamoo ëllëg mooy sama jumaa ji moo tax Seera Faal wax na ne bisimilaay jàmm adoom jamonaa ngi ñëw ñaar yi ni ngeen si def ba def lu ngeen mënul lu dul ñaar yi ni ngeen si dem seen tey ak bakkan mu ni màggal ak sëñ Tuubaa gi ni ngeen def ba def su lu ngeen mënul mu ni jumaay sëñ Bamba ni ngeen def ba def si lu ngeen mënul daal ne xasida yi sëñ Tuubaa yi képp ku bëgg a jige si yéen sëñ Tuubaa képp ku bëgg nga demal yàlla jàpp si xasida yi sëñ Tuubaa yi daal ne lu dul lii la ni ngeen si demee seen tey ak bakkan te sëriñ Tuubaa nee na ëllëg yawmal xiyaam bu suñu borom subhaanahu wa taala jëlee siraat gànc ka si kaw jahannama nee na ba jaam ñëpp dajaloo si benn place jaam yëpp tiit kenn waxul ñëpp dal dara yënguwul suñu borom subhaanahu wa taala day yónni mel ne malaaka ne ka dama ool ma Ahmadou Bamba moo tax mu ne iza kaanat yawmal xiyaamati naada munaadi min xibali rahman ayna sayxul xadim nee na mel ne malaaka mooy bàyyi ko si wet ak suñu borom subhaanahu wa taala ñëw jëm si nit ñi naada munaadi min xibali rahman naan ayna sayxul xadim ana Sëriñ Tuubaa noonu la koy waxe ayna sayxul xadim Sëriñ Tuubaa nee na fa xumtu musrixan ilayhi bi ma ko déggee rek fa xumtu musrixan ilayhi ma jug di bir jëm si moom bi ma ñëwee Sëriñ Tuubaa nee na suñu borom malaaka bi ni ma sa borom nee na bëggul yow nga fekk ni muy jëflanteeg sa jaamam ñi ak képp koo xam ne mbokkal na sa xasida yi daan ko jàng ak ñi nga xam ne daan na neex si ñoom ba ñu ko seen alal di ko si def sëriñ bi nee na ma jël murit ñi nga xam ne waxul sax foofu murit dañu ma jël ñi nga xam ne daan nañ jàng xasida ñii daan ko mbokkal ñi nga xam ne daan nañ ko déglu muy neex si ñoom ma jël leen ñoom ñëpp ku si nekk ma yóbbu la barab bi yell si yow ña fa des nag ma bàyyi leen suñu borom subhaana ñi muy ñi mu war a àtte leen ñu war a dem àjjana ñu war a dem sawar loolu lañ si jàngate kon mooy xasida yi sëñ Tuubaa yi rëy nañ rëy goo xam ne màgg nañ màgg goo xam ne ñun mbindee fii mën na koo xam moo tax sëñ Tuubaa wax ne si nuuru daaree nii yàlla defal na ma sama mbindam loxo loo xam ne dafa fooxu sama njort fooxu njort ku dul man lu fooxu njort sëñ Tuubaa nag benn mbindeef mënta góorgóorlu ba xam ko moo tax mu ne ko yaa jaaxilan xattiya fawxa zanni waaye wa zanna xayrihi yaa xasiisal man ni yàlla de defal na ma sama mbindum loxo man Sëriñ Tuubaa loo xam ne dafa fawxu sama njort waaye fawxu na njortam ku dul man
borom xam-xam yëpp dëppoo nañ si ni alxuraan moo gën yonente bi sallallahu alayhi wa sallam li tax alxuraan gën yonente bi mooy alxuraan dafa bokk si jëmmi yàlla suñu borom subhanahu wa taala melo la sifala min sifaatillahi xasida yi nag boo gisee doole ji rëy gin am kéemaan gu rëy gin am sëñ Tuubaa wax na sa sajaratu Tuubaa sëñ Alhaaji Mbàkke nee na sëriñ Tuubaa nee na jàpp leen si sama xasida yi jàpp leen si sama xasida yi dafa mel ni sama yàpp laa sama yàpp yaram laay dagg di leen ko jox boo demee sajaratu Tuubaa ba tey sëñ Alhaaji Mbàkke indi na fa nee na sëriñ Tuubaa nee na ñëw leen namp si man ndax ndey laa joo xam ne du ma muural sama batt nag mooy xasida yi maanaam ween wi ñuy nampe si moom mooy xasida yi kon képp koo xam ne jàpp nga si xasida yi na mel ni si yow sëñ Tuubaa moo lay nampal moo tax xasida kenn xamul lu mu doon moo tax boo demee si xasida gi ñuy wax Taysiirul Asiir sëriñ Tuubaa nee na yàlla def na sama benn xarafu xasida bu nekk moo gën a kawe jëf ju baax ju nit mën a jëf si kaw suuf lépp lu baax loo yaakaar ba mën saa jëf-jëf ju baax sëriñ Tuubaa nee sama genn xarafu xasida tiim na loolu kaw moo tax mu ne ko wajaxal xuruufi fawxa kullu xamali kullu googu takiid la kullu xamali saluxa jëpp jëf ju baax ju ne joo mën a yaakaar ba am sa tiyaaba jëf ju baax joo yaakaar ba mën saa am ngërëmal yàlla jëf ju baax joo yaakaar ba mën saa am lenn looy xemmam ëllëg yawmal xiyaam sëriñ Tuubaa nee na jëf ju baax ji bàyyi ko sama xasida yi tiim naka kaw moo tax mu ne ko wajaxal ndax sëñ Tuubaa nee na sëñ Tuubaa sëñ Abdul Ahad nee na baat ak i jaxan joo gis jaxana la ba noppi mooy sëñ Tuubaa nee nit yàlla yi fi nekkoon démb ak barki démb damaa wuuteeg ñoom ndax ñoom dañuy ñaan yàlla moo xam mu may leen nañ ko ñaan moo xam du leen ko may waaye man Ahmadu day yàlla damay may ba pare ni ma ñaan ma moo tax mu ne wajaxal xuruufi fawqa kullu xamali saluha yaa man lii yaquudu amadi kenn du sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul wajaxal defal xuruufi sama xasida gi fawqa kullu xamali saluha mu gën a kawe jëpp jëf ju baax ju nit yaakaar yaa man yow mi nga xam ne mooy faaxel gi yaquudu woo mën nga lii ñeex ma amal yi muy kóolute moo tax mu ne képp ku ma gëm nga nekk dëgg si moom képp ku dëggal sama diggante ak moom mënta ñàkk muy am confiance mënta ñàkk xelam te dal moom Seyxul Xadiim ñu ne ko loo tax mu ne yàlla moo ma tere la ni ma yow Ahmadu dalal naa xol yi ñi nga yaakaar def naa seen xol ya muy ak dal ak kóolute moo la sëñ Tuubaa bind wax ni akramani rabbi bi anna kulla man raafaxani laa budda an yalxal amal mënta ñàkk laa budda mënta ñàkk an yalxal amal muy am xel ma dal am confiance saa su nekk boo delloo su tey si la xasida tey Sëriñ Tuubaa nee na yàlla def na sama xasida yi xam nga fee dañuy wajjaxal xuruuf yi fii dañuy wajjaxal xu miftaaxal xuyuuri wal maraam wa xayru ajrin waridan bilan siraam allahu akbar dañuy wajjaxal xu yàlla def na sama xasida yi miftaaxal xuyuuri muy caabi bépp yiw waxul miftaaxal xayri prière naka def jam xu miftaaxal xuyuuri kon wépp yiw woo yaakaar ëllëg yawmal xiyaam wala jépp jëf ju baax wala jépp ngërëm loo yaakaar si yàlla caabi ja mooy xasida yi wajjaxal xu def naka miftaaxal xuyuuri muy caabi bépp yiw wal maraam ak càkkutéef allahu akbar sëñ bi bayit yi doy na war si tay sil xasir boo demee ni fa fekk bayit yi ma lay wax nii yàlla def naka miftaaxal xuyuur def ko miftaaxal maraam wa xayru ajrin tamit wa xayru ajrin waridan tayit bilan siram maam Cheikh Ibrahima Fall lamp baabul muridina wal muridaat sëñ bi béy wi de xanaa buñ si yemoon sax ñaan doy na sëkk miftaaxal xuyóori miftaaxal maram miftaaxal ajri miftaaxal ridan waaye nag bilan siram mooy du dog bunt boo xam ne buñ ko ubbee amul fu mu yem mbirum yàlla la lu dul yàlla am nga foo yem waaye yàlla rek moo amul fu mu yem maam Cheikh Ibrahima Fall lamp baabul muridina wal muridaat kii Ahmadu sëñ bi kenn xamul Sëriñ Tuubaa lim doon moo tax xejjub yàlla la mbootum yàlla la sekkereb yàlla la kéemaanug yàlla la moo tax kenn mënu koo natt ba xam ni Sëriñ Tuubaa doon moo tax nee na man du ma dañ di nekk kéemaan si jamono du ma dañ di nekk kéemaan si jamono moo tax mu ni sikki sàkk nekkul si ni maay dëkkaaleeb yàlla googu moom ma doon man Xaadimu Rasuul du ma dañ nag di nekk kéemaan si jamono lastu asukku abadan fii kaw nii
jaaral badiixi hajaban nil kaw ni moo tax kiimaan googu mu doon waxtu wu nekk dañuy gën a yéem ñun bis bu yàlla sàkk nga dégg nga xam loo xamul woon nga gis loo gisul woon si Sëriñ Tuubaa te loolee ngay xam lu bees tàq lu yees tàq loo xamul woon si sëriñ bi loolee ngay gis loo gisul woon si kenn si sëriñ bi loolu kiimaan lay doon si yow moo tax Sëriñ Tuubaa nee na sama may gu nekk dama say wéet yàlla dafa ber sama jëmm ji ber ma si sama melo ber ma si samay jëf yàlla beraale samay may moo tax lépp loo dégg ñu ne am na ko lépp loo dégg ñu ne moo ko wax lépp loo dégg ñu ne moo ko jëf boo jëlee jëf ja téye ko peese ko ak jëfi ña weesu woon da koy gàccal ndax doo gis ña wëyoon kenn ku si jëf ku mel ni ku jëf ju mel ni jëfi Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul moo tax mu wax si xasida Ikfini ni yaa waahidu tanliya daarayni munfaridan mahal muna bi azizin minka yallaahu mu ni yàlla sunu borom mi nga xam ne mooy kenn mu yàlla sunu borom xam ne moo wéet si aw melam ak ay jëfam noonu la ma wéetale sama jëmm ak samay may ak sama jëf man Sëriñ Tuubaa noonu la ma beraale samay may yàlla damaa ber boo déggee ñu ni kii daa wéet c'est-à-dire fa mu nekk moom dong moo fa nekk te kenn fekk ko fa boo déggee ñu ni kii daa wéet am ko ko fekk am ko ko wéetali Sëriñ Tuubaa ne kenn wéetaliwu ma sama jëf ak samay may sama lépp dama say wéet man Sëriñ Tuubaa kenn laa aw ma morom moo tax sëñ Mbay Jaxate ni ko démb amoo maas tey jii amoo maas ëllëg doo am maas ndax kenn nga Bàmba Sëriñ Tuubaa nee na wajjaxalhu miftaaxal xuyuuri wal maraam wa xayru ajrin waridan biran siraat kon buñ jàpp si xasida yi suñu ni jàpp lu ñuy sàkku àddina ak àllaaxira Sëriñ Tuubaa nee suñu borom def nekk si xasida yi miftaaxal xuyuuri caabi yiw yëpp yiw woo gis buntu ba caabi ja mooy xasida yi lépp ni di sàkku àddina ak àllaaxira bu dee buntu la caabi ja mooy xasida yi ngërëmal yàlla buntu ba caabi ji mooy xasida yi payoor bi gën a rëy gën a màgg buntu ba caabi ya mooy xasida yi moo tax Sëriñ Tuubaa boo déggee mu wax sa nuuru daare nii wajaxal kitaabati ka kulla mursali yaa man waxabtali ujuura rusuli sunu borom def na sama xasida gi di nuuru daare nii mu taxawaay 313 yonent yi boo leen jëlee boo peese woon yonent yi 313 boo leen tegee si balance nga teg nuuru daare si balance mu wat leen mu nuuru daare wat ko wala dañuy balance 313 yëpp bu leen tegee si balance teg nuuru daare si balance mu wat leen da nekk wajaxal kitaabati yaa def sama xasida gii bi nuuru daare ka kulla mursali mu mel ni mu taxawaay yonent yëpp yaa man yow yàlla mi nga xam ne waxabtali yaa ma may ujuura rusuli jëpp jëf ju ab yonent musa jëf si kaw suuf yàlla ne Sëriñ Tuubaa ne yàlla jël na yiw wa jox ma ko man Sëriñ Tuubaa mu dellu waxaat ni si xasida jaadalana bi kasbi rajabin xasida ga moo tàmbalee jaza wa zila hansil azimi wa jaza xayril wara lii xaada waqdan na jaza boo demee sa biir xasida ga Sëriñ Tuubaa dafa wax ni lii xaada rabbi muxjilal xiyaami wa muxjilal jihaadi wa siyaami nawmi wa aadaati lada llahi ahab min al hibaadaati wa innahu al ahab maam Cheikh Ibrahima Fall lamp baw mu rëñe wa wëri daal wax ju rëy ngi nii nee na yàlla wammatal na ma loo xam ni dafa gàccal xiyaamu layli gàccal na jihaad gàccal na woor daan ni man sax Sëriñ Tuubaa li ñuy tuddee ay nelaw si man ak li ñuy tuddee xaada si man moom la yàlla gën a bëgg mbooleem jaamu yàlla gaa yu baax ña samay nelaw la yàlla gën a bëgg jaamu gaa yu baax ña sama xaada li ñuy tuddee xaada si man kaasub kopp bu ma jël rek naan si kafe moom la yàlla gën a bëgg jaamu yàlla gaa yu baax ña moo tax mu ne nawmi wa xaadaati gis nga ladallaahi axab minal xibaadaati wa innahu l axab daan ne yàlla wamatal na sama xasida yi moo gën xiyaamu layli sama xasida yi moo gën jihaad sama xasida yi moo gën woor moo gën nat asaka moo gën aj màkk te loolu waru laa jaaxal ndax boo déggee la mu wax sa taysiir xasiir mooy miftaaxal xuyóori wal maraam wa xayri ajrin waridan bi leen siraam Sëriñ Tuubaa ne sama xasida yi mboolem daa taxawaayu jëf ju baax ji parce que boo gisee xasida yi am doole mat a jàpp mat a jëf ndax dundug doomu aadama dafa gàtt fi tamit booy julli tiyaabay julli rek lan lay fay booy woor tiyaabay woor booy nat asaka tiyaabay asaka booy aj màkka tiyaabay aj booy saraxa tiyaabay sarax booy jàng xasida nag mboolem tiyaaba yooyu yëpp daa daje si biir xasida gi moo tax mu ni kitaabati xaamat maqaama sax yi hibaadu man xafisani bi rax yi daan ni zintu makaatiba taduuru bayna al arfi wal kursi yi tamxul may na
loolu moom lu ko gën a yéeme si àddina amul yeneen bi dafa wax ne alkazibu ñu ne ko xam mu ne baabu naari buntu sawara mooy fen ñu ne ko xam mu ne bu doomu aadama waxee laa ilaha illallah xaras day yëngu di jaayu bu doomu aadama waxee lu dëgg tamit day yëngal xaras di jaayu te xoolal xaras suñu borom ni mu réeg ni màgge Sëriñ Tuubaa nee na yàlla defal na ma sama mbindum loxo ndax olof yi dana wax ne la yëngu lu nekk la koy yëngale kàpp doole waaw boo gisee xaras mën a yëngu ndax laa ilaaha illallaah lépp si laa ilaaha illallaah la tënku ndax laa ilaaha illallaah mooy lépp Sëriñ Tuubaa ne sekkarab laa ilaaha illallaah leerab laa ilaaha illallaah mbootum laa ilaaha illallaah la yàlla rocc def ko sama xasida yi moo waral saa yu ma bindee xaras jaay kursi yi jaay te duñ ko attal malaaka yi sàbbal suñu borom subhanahu wa taala moo tax mu ne ila tawali fi yaqudullahu anwaara asrara laa ilaha illa allahu moo tax mu ne saa yu damaa bind ay xasida yoo xam ne yàlla da ko teg diggante xaras ak kursi yi boo danee diggante xaras ak kursi yi ña fa jotee danay gis xasida yi nga xam ne dama fa ni ñuy wëree xaras ak kursi yi xasida yi waaye xasida yi di war diggante xaras ak kursi yi Sëñ Tuubaa ne dafa am liggéey bu ñuy def loolu mosoo dégg ku ko wax si àddina ban liggéey lay def Sëñ Tuubaa ne doomu aadama bi nga xam ne daan wax lu dul dëgg muy jàll ba diggante xaras ak kursi yi di yëngal xaras Sëñ Tuubaa ne doomu aadama bu waxati lu dul dëgg dootul jàllati ni fi leen ni xaras diggante xaras ak kursi yi lu dul sama xasida yi di jàll ndax yàlla ak malaaka yi ñu ngay bég mbég moo xam ne suñu borom bëggul lu dog mbég moomu moo tax fi ne ni xasida yi yenn xasida yi Sëñ Tuubaa la jël daa koy doxale diggante xaras ak kursi yi nga xam ne lu ñëw lu nar a jàll lu xasida rek xasida yi for ko moo tax mu ne zintu makatiba taduuru bayna al harsi wal kursi yu lu ñuy def luy seen liggéey ñu ne tamxul may naa dañuy far ay neen xasida yi ma liggéey ñuy wër diggante xaras ak kursi yi yenn si xasida yi foofu dafa am liggéey bu fay liggéeyal yàlla ba liggéey la fay liggéeyal yàlla Sëriñ Tuubaa nee na mooy dañuy far ay neen tamxul may naa nit boo xatee loolu dëgg dootul yàlla diggante xaras ak kursi yi lu ñëw rek xasida yi far ko moo tax xasida yi boo gisee dañuy dolli malaaka yi ak leer di leen dolli ak gëm di dolli yonente yi ak leer di leen dolli ak gëm di bégal suñu borom subhanahu wa taala di bégal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di lu bégal ñun mooy di bégal Sëriñ Tuubaa xasida yi mooy mbégte moo xam dafa daj kapp dafa matale sëkk barke borom Tuubaa Xaadim Rasul moo tax mu ne xaajal xasaidi xulubal anbiya mahal malaikati hinna rabbiya xaajal xasaidi xulubal amala lil xarsi wal kursi nixmal kamala daa ne xaajal xasaidi xuluba man loo saadat wali xaadaaman kenn du Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasul wakaana xaqan nag alaynaa nasrul mu'miniina dafa bokk si xasida yi nga xam ne Sëriñ Tuubaa Gànnaar da ko taalifee si tënk am na sabab bu zahir bu tax mu taalif ko muy jamono yi nga xam ne Mauritanie muy Gànnaar amoon nañ ay jafe-jafe yu métti ñu daan rey seen buur ya fa nekk daan rey doomu aadama yi ñoom ay jafe-jafe yu dund bekkoor bi sonal leen loolu ñu jaaxle amutul fenn fu ñu jëm ñu ne si sawu bi de am na nitul yàlla ko fa nekk ku naan Xaadim Rasul muy liggéeykatu Yonent sallallahu alayhi wasallam bu dee wilaayatu gi muy woote nekk na dëgg si moom bu fekkee mooy xettalaakoon bi moom mooy liggéeykatu Yonent sallallahu alayhi wasallam nan dem mu taxawu ni suñu mbir mii jiir ya fa nekk ku ne am bind ab reetal bind ab bataaxal joxe sa nit ba nat juróom-ñaari giir ñu jiital ku ne wax Abdullahi ibnu Abihi bi ñëwee ba jub xayma bi nga xam ne fa la sëriñ ba nekk ñu ne comme que dafa guddi nan dallu ba suba incha allahu rabbi bu ko defee ñu xëy dem si moom bi mu tëddee ba guddi naar bii ñu jiitaloo muy Abdullahi ibn Abihi moo génte bi mu géntee ñu wan ka benn juzu aaya bu nekk suratu Rum muy wa kaana haqqan alaynaa nasrul mu'miniina ñoo xamal ka ni ko aaya bii de bu ngeen demee fekk Sëriñ Tuubaa dafa ak xasida mooy li ngeen sàkk suñu borom nungul na leen ko bi mu ñëwee bi satee ñu ñëw ziyaar sëriñ bi masawu ko waqa ziyaar màggal li jiitu naar bi di wax di ne la génn gi Sëñ Tuubaa daal dugg si biir daal indi xasida gi jox ko mu tooy xëpp mu xam ne ñoom kon ñu ñoo sàkk nungu na moo tax xasida kéemaan la xasida xarbaax la xasida tawfeex la xumaaga la ko Sëriñ Tuubaa taalife muy Gànnaar xumaaga mu nga taalif si atum junni ak ñett téeméer ak ñaar fukk ak ñett atum jeg sasin mu nga taalif si weeru koor bis bi nag mooy bisub alxamis su yor bi la ko taalif muy xasida wa kaana haqqan di xasida goo xam ne xasida dimbalaa kon la Sëñ Tuubaa da koo taalif ngir mu taxawal ngir mu dimbali mbooleem mbindaa fa ne sunu borom subhaanahu wa taala bu duggoon si biir xasida gi dina gën a leer
boo demee sajaratu Tuubaa sëñ Alxaaji Mak indi na ko Sëriñ Tuubaa nee na bu ngeen demee ba jamono lëndëm ko si nekk seen xamatul fu mu jëm mooy yàlla gi bari biddaxa yi bari ñii sonal jullit ñi bari dénk naa leen ngeen sax si sama ñaari kënu yi sama ñaari kënu yi la wax muy xasida wa kaana xaqan ak xasida Minanul Baaxil Xadim dénkaane la bu sëñ Tuubaa dénkaane moo tax xasida gi dama war di ko jàng sëñ Saliou daana digle ñu koy jàng sëñ Fall daana ko digle mboolem ku mos a toog xilaaf ak sëñ Tuubaa daana ko digle sëñ Sidi Moxtaar mi nu fu mu jéege si xilaaf ak sëñ Tuubaa digle woon na ngeen ñu koy jàng muy xasida goo xam ne xasida ndimbalaa kon la xasida gu kéemaane gu mat a jàpp la Sëriñ Saliou nee na woon ab jullit wala am murit de ëpp naa def mu xëy suba ba ngoon te jàngul wa kaana xaqan Sëriñ Saliou nee na bu nu xëyoon suba ba jant sa jàngul wa kaana xaqan suñu borom kappale asamaan ak suuf Sëriñ Saliou nee na xasida wa kaana xaqan de su doyal misaal ko si malaaka yi nga xam ñoo wër baytil mahmur ñun mu ni baytil mahmur juróom-ñaar fukki junni malaaka ñoo koy wër bis bi yàlla sàkk mu ne malaaka yooyu bu leen yàlla wàcce woon si kaw suuf ñu jël pepp ñu jël suuf si malaaka mu ne jël benn pepp suuf mu ne naam malaaka yi du am mu ne malaaka yooyu bu leen yàlla dayale woon si barab jox leen ku ne aw wakaana xàqa ñu di ko durus na wala du tax moom sëñ Saliou mu doyal si da ko doon digle di ko santaane bu wér xam naa ay ndongay tërbiya yu bari yu sëñ Saliou tërbiya ba wàcc leen ba am ngërëmal sëñ Tuubaa ak sëñ Saliou mu digal leen ñu jàng xasida wa kaana xaqan am na ko si naan sëñ Aliou ñoo bokk nekkandoo fii nettali na man ne ma mos nay toog di ziar sëñ Saliou mel na mag ñëw ziar sëñ Saliou di ko jàmbat kër gaak wàllum dépasse na sëñ Saliou jël xasida wa kaana xaqan jox ko ne ko boo ko mënta jàng sa tekk sa kër doo ñàkk njël muy xasida gu kéemaane te Sëriñ Tuubaa moo waxal boppam si xasida wa kaana xaqan gi nii xasida kéemaan la xasida xarbaax la xasida munaajaat la xasida déyaaleeg yàlla la xasida sant yàlla la xasida kañ yàlla la xasida bàq yàlla la muy xasida wa kaana xaqan alaynaa nasrul mu'miniin sëñ Suhaybu radiyallaahu anhu nee na lépp lu Sëñ Tuubaa am si àddina ak yawmal xiyaam ba ngeen ko gis ba ngeen koy gis di ko yéem ak li ngeen gisul ak li ngeen xamul Sëñ Tuubaa nga am si daraja wa kaana xaqan alaynaa nasrul mu'miniin muy xasida gu mat a fonk gu mat a jàpp gu mat a téye Sëñ Tuubaa nee na yàlla suñu waroon subhaanahu wa taala dàqal na ma iblis du ma jublu nafayta iblisa li xayri abada si wakaan xaqan la wax ne yàlla muccal na musal na ñëpp képp ku aji si man jëbalu ma mucc na àddina ak àllaaxira najjayta man biya taxal lahu maha min ash-shayaatini fa shukri asmaa moo tax boo jàng wakaan xaqan saytaane jinne rab liggéey kenn mën na ko def bam jàpp la na sëriñ bi waxul mina saytaane mina shayaatini da koo jam na jayta musal nga man biya ña nga xam ni taxal loxoo wéeru nañ si man jébbalu nañ si man sulul mucc mina shayaatini saytaane kon na fa sukkuree asmaha mënta ñàkk mukk ma sant la yallaahu yaa xaadir yallaahu yaa rahmaanu yallaahu yaa xaadiru yaa basiiru yallaahu yaa xaadiru yaa raxiimu xaadiru yaa basiiru yaa raxiimu ko waxee sa biir séeréetu bëgg kéemaanu yàlla la moo tax lu mat a bàyyi xel la te boo demee si wakaana xaqan si biir wakaana xaqan dafa wax ni ku xamul jëmmi yàlla ji ni mu toll kenn nit mënta xam sama mbir ni mu toll jazaau man jalla xanil misaali lii xaada maa xaaba xanil amsaali jazaau man fayuk yàlla ma nga xam ni jàlla ëpp na jàlla màgg na xanil misaali si am kem si ñu koy misaal ku mënta xam jëmmi yàlla ñu toll mënoo xam li may yàlla defal ni mu toll mu ne lii xaada maa xaaba xani am saali yàlla moom matanam loo xam du ngeen gis am kema mukk si àddina ak àllaaxira moo dafa wax sa xas dégg ni bayri ma bëggoon a wax sànq mooy yallaahu yaa rahmaanu yaa basiiru xaadiru yaa raxiimu yaa nasiiru daani najjayta man biya taxal lahu maha min ash-shayaatini fa shukri asmaha baneen ba danoo wax ne xas dëgg kun fa yàkkoon la ndax diggante bi naar bi ñëwee wax sëriñ bi soxla si diggante bi sëriñ bi duggee si biir génnaat xas dëgg matul sax 1 minute te Cheikh Mouhamadou Lamine Diop Dagana wax na ni diggante boobu sëñ Tuubaa mu ni fee taalif xas dëgg moo tax am nañu tuddee xas dëgg kun fa yakun te loolee sëñ Tuubaa wax na ko si biir xas dëgg yaquudu li kun fa yakunu aaji min ka bila xaqidin wala taxaaji te wax na mboolam tabak suñu borom subhanahu wa taala gi day njëkkante day bàyyi ko fam nekk ñëw di tabbi sama jëmm ji
bu nee jëmmam ji ndax xasida gu si nekk jëmmi sëñ Tuubaa la taxawee moo tax mu ne yallaahu yaa xaadir yaa muqtadir yaa man ilayya juudahoo yabtadiru yaa man yow mi nga xam ni ilayya si man sëriñ Tuubaa juudahoo yabtadiru tabuk yàlla gi day bàyyi ko fa mu nekk ñëw di njëkkatiri tabbi sama jëmm ji maanaam tabbi si biir xasida gi moo tax xasida gu kéemaan ne moo tax ñi ko xam dëgg di ko jàng te nungoo naa si sama génn kilifa gu mag maam la si man mu ni xasida wakaana xaqan sëñ Fallou ne boo ko jàngee tey boo ko jàngee benn yoon si bis bi ñu jéggal la bàkkaarab démb jëf ja nga jëfoon démb mu defar ko sa jëfi démb da koy defar sa jëfi tey defar sa jëfi ëllëg te nee na bis boo jàng bàkkaar wakaana xaqan fii ak ñetti fan kenn dootu la bindal bàkkaar te xas dëgg boo koy jàng dëgg mu dem ba jaxasatu dara nga mokkal ko dëgg sa xëdima bàkkaar damm nañ ko kenn dootu la bindal benn bàkkaar loo jëfati neex na yàlla te sëñ Tuubaa wax na si wakaana xaqan ni akramtani ikrama man ma sha faxal wa kullu ma aradtuhu min kan faxal aataytani ya rabbi min ladunka zikran hakiman faraditu hanka baraktali ya rabbi fi xurufi wa gayriha wa jutta bil mahrufi nee na xës dëgg wakaana xaqan xës dëggu barkeel la yàlla barkeel na xës dëgg wakaana xaqan yàlla te àgg naa man teraanga foo xam ne ni ma yow Ahmadu day lépp loo bëgg defal nañ ko bëggee te bu ma si laaj ndigal akramte nii teral na ma ikraama man teraanga joo xam ni man macha faxal lu la soob defal wa kullu ma ak lépp loo xam ne aratoo xéema ko min kan faxal la nga def yow Ahmadu Bamba si la waxee ne yàlla woo mën na alxuraan jox ma ko si darajee wakaana xaqan aataytanii yaa rabbi min ladunka zikran hakiman faraditu xanha kon nag baraktali yaa rabbi fii xurufi wa gayriha wa jutta bil mahrufi boo xoolee boo wàññee xurufi wa kaana xaqan alayna nasrul muminin muy ñaar fukki xaraf la ak ñeent muy tombeeg waxtu yi ñaar fukki waxtu yeeg ñeent si bis bi boo xoolee xasida wakaana xaqan sëñ Tuubaa way na ko ñetti yoon si xasida gi ñetti yoon la ko way ñetti yoon yi bu si nekk day taxaw tey ak démb ak ëllëg boo xoolee mbirum wakaana xaqan mënta jeex day jàpp mat xasida gu mat a jàpp la xam naa ñu ngi jéggalu kàddu yi si guddi gum gudd di tuubaat nag bu baax a baax di tuuba bara xam-xam yi si barab bi yëpp di ñaan Sëriñ Tuubaa defal ak dégg ak topp yàlla na Sëriñ Tuubaa dolli tawfiix yi àddina ak àllaaxira ñu gën a jàpp xasida yi gën a jàpp sëriñ bi gën koo bëgg gën koo sopp jël suñu lépp jëmale ko si moom def ko muy suñu yitte def ko muy suñu lépp yàlla na dimbali yàlla na dolli tawfiix si darajee wakaana xaqan alaynaa nasrul mu'miniin yàlla na Sëriñ Tuubaa dolli tawfiix yi àddina ak àllaaxira xam naa ba beneen yoon incha allah rabbi rek ñu continuer ko wala ñu ñëw si geneen xasida rek incha allah rabbi ñu ngi jéggalu ñëpp te tuubal ñëpp di wax salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. banee ma li ma si doole mooy tegg ñi nga xam ne dañ koy jàng xasida boo koy jàng da ngaa war a jublu penku ànd ak laab sol lu yees teq te waxtu wi ngay toog di jàng xasida waroo see waxtaan ak kenn ndax booba yaa ngi communiqué yàlla yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak Serigne Touba te kuy communiqué yàlla yonent bi ak Serigne Touba waroo dog communication boobu loolu da ngaa war a jàng ba jeexal loolu itam mat naa bàyyi xel bu baax a baax wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.